Serigne Babacar Sy ni mu daan toppatoo kuy ñëw ngir moom te mu wax ni kuy jóg di ñëw ci yow ngir yàlla war na am bés nga jóg seete ko ngir yàlla góor gi Maxtar Sëfi Fall ci kër xaali Serigne Cheikh ko nettali Serigne Cheikh nee na góor gi Maxtar Sëfi Fall dafa feebar te dëkk ba Serigne Babacar bëgg dem seeti ji ko te dëkk ba oto du fa dem nee na mu takk lu fas nam ko doon nettalee sañ sa ba jekk aju ca kaw ak yaram boobu min shiddatil hajmi la min shiddatil hujumi mais nee na Serigne Cheikh nee na dafa ñëw ba ca yoon wa dex ga nangu yoon wi te mag ñi dañuy wax ni ndox mu taa te fekke woo bi muy taa bul ca xuus ndekete xóotaayu dex gi sori na te nangu na yoon wi waaye suñu Babacar Sy xut bu toll ni moom am yitte ci mbir am ndox di ko dëpp wala ngelaw wala sawara wala suuf te mu dominer al anasiru arbaa ñeenti éléments yi yëpp mu dominer ko ndox di ko téye mënul ne Serigne Cheikh nee na dex gi nangu yoon wi waaye keroog Serigne Cheikh nee na la Ali ibn Abi Talib daan jëfandikoo ca façon wala jëfandikoo xam nga Serigne Cheikh foofu rek la yem mais benn góor nee na Serigne Babacar dafa nocc fas wi mu jaar ci kaw ndox mi te tànk yi duggul de ba fële te geneen wàll ga nee na ba ma àggsee kër xaali ci góor gi Maxtar Sëfi Fall góor gi def ni bëreet toog mel ni musul feebar ni ko Babacar Sy looy wut fii mu ne ko yàlla jëla daan indi Tiwaawan yàlla jooju mooma indi fi góor gi Maxtar Sëfi Fall ni ko waat naa ni bu rendi nit toggal gan añ daganoon Assane Fall sama doom ji lañ lay toggal añ tey loole la sëñ Sidi doon junj ci waxtaan wi nit ki buy jóg ngir yow wala mu yëg la lu mu sori wan ko ni ko loolu rëy na ci man